muy li ñeel diggante Israël ak Hamas xabaar yi ñu ci mujjee am diggante Israël ak Hamas diggante Israël ak waa Iran fan lañ toll ci li nga xam ne moom la Iran waxoon diggante Israël ak Hezbollah dañu koy tàmbalee ci diggante Israël ak Hamas la ca bande Gaza ak Israël mi wëy di def ay ñaawteef foofee wëy di fa faat ay bakkan jàpp leen sur les dernières 48 heures yi ñu génn muy ñaari fan yi ñu mujjee génn fee ca bande Gaza Israël def na fa juróomi massacre yu yees mooy juróomi ñaawteef yu yees ñaawteef yooyu jur na 69 morts juróom benn fukki bakkan ak juróom-ñeent faatu waat ca bande Gaza jur itam 212 blessés muy ñaar téeméer rek fukk ak ñaar yu am ay gaañu-gaañu sur les dernières 48 heures yi fële ca bande Gaza loolu kon yóbbu li ngi ñàkk seen bakkan ak ñi faatu fële ca bande Gaza bi guerre bi tàmbalee léegi muy gën di yokku li faatu ca bande Gaza bi ñu tàmbalee guerre beeg léegi mooy le 7 octobre ak léegi depuis boobaak léegi jàpp leen 40 334 personnes ñàkk nañ fa seen bakkan bu ñu sukkandikoo ci ñi yor wàllum ministère bi wàllum wér-gu-yaram fële ca bande Gaza 40 334 juróom wala bokk ñeent fukki junni nit yu toftal ñetti téeméer rek fanweer ak ñeent mooy ñi faatu ca bande Gaza depuis bi ñu tàmbalee guerre beeg léegi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ñi am ay gaañu-gaañu itam way di yokk toll na ci jamono ji 93 356 juróom ñeent fukki junni nit ak ñett juróom ñeent fukki junni ak ñett yu toftal ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom benn 93 356 mooy juróom ñeent fukki junni ak ñett yu toftal ñetti téeméer ak juróom fukk ak juróom benn loolu mooy ñi faatu ak ñi am ay gaañu-gaañ ca bande Gaza bi ñu tàmbalee guerre beeg léegi ca bande Gaza ba tey auditeurs yu Mouhalim info jàpp leen ne fi mu ne nii warab ya fa wóor lu tuuti la fa bu ñu sukkandikoo ci défense civile de Gaza nee na fi mu ne nii zone yi nga xam ne moo nekk sécurité ca bande Gaza doonatul lu may 35 kilomètres bande Gaza la muy yaatu nga xam ne habitant lu war a toll ki jege ñaari millions ñi dëkk nañ fa jàpp leen ne fi mu ne nii warab ya fa am sécurité tollatul lu may 35 kilomètres fanweeri kilomètres juróom képp mooy yi nga xam ne mooy fa am kaaraange ca bande Gaza bu ñu sukkandikoo ci défense civile fële ca Gaza bu ñu jógee ci loolu dañuy wax ci Israël yi nga xam ne fee ca guerre bi itam mbir mi tam nekk ñoom de waa Israël ñetti soldat yi réewum Israël ñàkkati nañ seen bakkan ca bande Gaza di loo xam ne ñoom Israël ci boom daal nañ koy xamle jàpp leen ñi nga xam ne ñoo di waa Al-Qassam neeñu daal nañu nag sauté man sànni nañu ci benn tunnel xam nga dafa am tunnel yoo xam ne léegi Israël seen armée bi dañu cee dugg di wër benn tunnel nag bu seen soldat duggoon waa Hamas bett leen sànni fa jumtuwaay de guerre mbir maa nga xewe ca ville bii ñuy wax diirul Balh ma nga ca fi nga xam ne moo di penkub bande de Gaza wala boog déet mi ngi ci diggi bande de Gaza fa la nekk ñu wax ne kon am nañu faatu am nañu am ay gaañu-gaañu loolu Al-Qassam ñoo ko wax ba tey itam ñu wax ne am na ay hélicoptère yu wàcc ci warab yoo xam ne ca bande de Gaza la di sauver ay nit yoo xam ne ñun waa Hamas ñoo doon xeex ak ñoom ca fi nga xam ne moo di ville bi di diirul Balh ba am ca ñu am ay gaañu-gaañu am ci itam ñu faatu ba tey waa Al-Qassam wax ne faat nañu waaye itam blessé nañu ay soldats yi réewum Israël ci xeex boo xam ne itam doxoon na suñu digganteeg ci benn réseau bu ñuy wax al jafrawi loolu daal boo ko boolee kon ci gàttal rek mooy jàppale ne ñetti soldats yi réewum Israël ñetti soldats yu yees yu réewum Israël faatuwaat nañu ca bande de Gaza waa Hamas ñoo leen faatati ba tey loolu bokk ci xabaar yi auditeurs yu Mouhalim info armée Israël sax xam nañu ko armée Israël nee ñu ñetti soldats ci ñun faat nañu leen ca centre bande de Gaza dëppoo kon li waa Hamas xamle ba tey ci xabaar auditeurs yu Mouhalim info bu ñu jógee ci loolu dañuy wax nag ci diggante Israël ak otages yi waaye laata loolu dañuy wax ci négociation yi d'abord négociation yi kon lañu koy booleel ndax am na délégation bu Hamas boo xam ne daal dinañuy dem fële ca Caire capitale bu réewum Égypte ngir ñu waxtaan ci lu ñeel jàmmoo bi ñu bëgg ci diggante ñaari wàll yi ki ko jiite nag moo di Khalil Al-Hayya moom moo jaar di jiite délégation boobu ba tey ci lu ñeel négociation yooyu njabootu prisonniers yi mooy ñi nga xam ne seen ay mbokk dañoo nekk ci loxoy waa Hamas ñoom ñoo wax kàddu yi nee ñu ñi nga xam ne président bu réewum Amérique ne ko Benyamin Netanyahu day
daf koy nax rek, daf koy trompé de. Benyamin Netanyahu li mu koy wax ak li muy def bokkuñu, na bañ a am coom confiance. day wax naan bëgg nañ amal accord ngir amal jàmmoo, waaye day ñoom neñu li Benyamin Netanyahu di wax dara amu ci. lii njabootu otage ñoo ko wax président bu réew Amérique ne ko bul gëm benn yoon li Benyamin Netanyahu di wax ci wàllum jàmmoo ci diggante Israël maam ci wàllum jàmmoo ci diggante Israël waa Hamas. tant que Benyamin Netanyahu mi ngi ci boppu exécutif bi loolu du mas a am. loolu njaboot yi ñi nga xam ne ñoo di njabooti ñi nga xam ne ñooy otage yi ñoo ko xamle. lii xabaar la bu ñeel baan dagg saa ñu delluwaat fa ak loolu Hamas ñoo ko wax laataa ñoo wéyal fi ñu tolloon. Hamas nee ñu dafa am ay soldats yu réew Israël yoo xam ne dañoo jël lenn ci téere bu sell bii del Quran daal di koy taal foofee ca baan dagg saa. Hamas ni loolu yi nag soldats yu réewum Israël def foofee ca baan dagg saa wanewut lu may mbañeel gi nga xam ne am nañ ko ci ñi nga xam ne kon ñoo di peuple bu Palestine, waaye itam crime yi nga xam ne ñu ngi koy def ci seen kaw, waaye itam di laal li nga xam ne dañu koo gëm lool muy alquran. kon waa Hamas nañu Israël seen ay soldats dañoo jël lenn ci alquran daal di koy taal di lu doy waar. waa Hamas ñoo ko xamle. kon ñu delluwaat ci négociation yi buñ sukkandikoo ci code sa xabaar gi di Reuters nee na bu sukkandikoo ci source bu leer ak ñàkk déggoo fii ne dox na ci diggante Benyamin Netanyahu ak ñi nga xam ne ñoo di négociateurs yi mooy ñi mu yebal ngir ñu dem di négocier ngir jàmmoo am. lu mel doon wax mi ngi noonu de nee ñu daal négociateurs israéliens fi ñu ne ñoo Benyamin Netanyahu déggoowuñu ginnaaw bi nga xamee ne Benyamin Netanyahu daa am engagement maintenir armée bu réewum Israël fële ca bande de Gaza te loolu waa Hamas moom la ñu bañ. mu wax ne kon jamono ji Reuters moo wax de nee na jamono ji ak ñàkk déggoo am na ci négociateurs yi réewum Israël yi ak Benyamin Netanyahu mi nga xam ne moo nekk ca boppu réewum Israël. kon loolu di firndeel rek ne ay waxam dara saxu ci dëgëru ci. Benyamin Netanyahu daal loolu laay mën a wax ak jàmm moom xalaatu ko bëgg ko benn yoon ci diggante Israël ak waa Hamas. ndax ni ma leen ko waxee woon rek tant que guerre baa ngi wéy loolu intérêt am la. ñu dem ca Cisjordanie occupé foofee am na ñaari doomi Israël yoo xam ne jamono jii daal dañoo daal di réer kenn gisu leen. dañoo demoon ca barab ba ñuy wax alqalqiila dañoo demoon ca barab ba ñuy wax qalqilia ma nga ca bët gànnaaru Cisjordanie occupé seen oto lañ doon réparé foofee. waaye daal jamono ji kon dañoo daal disparaître kenn gisu leen. ñi nga xam ne ñoo di soldats yu réewum Israël nag dem nañ ca barab boobee ngir wër leen jéem leen daal teg ci ay loxo ba sax daal der fa amal ay tiir yu mel waaye taxut ñu gis leen. faneen autorité israélienne de radiodivision sukkandiku ci armée bi daal nee na dem nañ ngir wëri ñaari doomu Israël yooyu yi fële ca Qalqilia waaye gisuñu leen. terewul nag wër gi mi ngi wéy. wax nañ na nag ba ñu demee foofee di leen wër am na ay jumtuwaay yu guerre yoo xam ne dañu koo daal di sànni armée réew Israël duggoon foofee doon wër ñaar ñooñi. am na daal ñaar ñoo xam ne ci doomu réew Israël lañu bokk dañoo demoon doon réparé seen oto ca fi nga xam ne kon moo di ci Cisjordanie occupé ca bët gànnaar ba gisatuñu leen. jàpp nañu ne nag dañu daal di kon téye otage bay njort na sax ñu nekk foofee ñoo ko daal di def. loolu bokk na ci xabaar yi auditeurs yu Mouhalim info. buñ jógee ci loolu dañuy wax ci procureur international cour pénal international procureur bi. buñ sukkandikoo ba tey ci Reuters daal nee na fi mu ne nii li mu bëgg rek mooy jàpp Benyamin Netanyahu ak Yoav Gallant. xam ngeen ne waxoon naa leen ni cour pénal international lancé nañu mandat d'arrêt international contre ki nga xam ne moo di Benyamin Netanyahu ak Yoav Gallant mi ministre de la défense bu réewum Israël. ginnaaw bi nag li nga xam ne moo di mandat d'arrêt bi ñu ne dañ ko daal di ajandeegum ndax lu Angleterre doon daal wax ci mbir mi jàpp ne kon cour bi amul kattanuk war a mën a kon topp ki nga xam ne moo di Benyamin Netanyahu. loolu moo waroon ko ñu ajandi woon li nga xam ne moo di mandat d'arrêt bi. waaye day buñ sukkandikoo ci Reuters ba tey ñoom day xamle nañu ne ki nga xam ne moo jiite cour pénal international wala boog procureur bu cour pénal international moom day jamono ji li mu bëgg rek mooy yàkkamte na lool teg loxo Benyamin Netanyahu ak Yoav Gallant yóbbu leen ñu àtte leen. moom procureur bi di Karim Khan kon daal nañu fi mu ne bëgg-bëggam rek mooy teg loxo ñaar ñooñu ba tax na sax sàkk na ci àttekat yi nekk ci cour pénal international ñu jël kon décision ci na mu gën a gaawee ngir lu ñeel fexe ba jàpp Benyamin Netanyahu ak Yoav Gallant daal leen di àtte. ñaar fukki fan ci weeru mai la kon CPI cour pénal international kon jëlul dogalu
mandat de international ci kaw Netanyahu ak Yoav Gallant jàpp ne dañoo amal crime de guerre fee ca bande de Gaza nañu nag fi mu ne nii li mu bëgg daal mooy ñu def lépp lu ñu man ba teg leen loxo ñoom ñaar ñooñu. loolu yi bokk ci xabaar yi auditeurs yu Mouhalim Info. bu ñu jógee ci loolu nag dañuy jàll ci diggante Israël ak waa Iran. commandant des gardiens de la révolution iranienne ci gàttal ki jiite armée bu réewum Iran daf doon def benn déclaration ci kanamu mbooloo mu bari nee na leen yàggatul di ngeen jot xabaar yu neex ci tontu gi nga xam ne moom la ñu bëgg a tontu waa Israël yàggatul di ngeen dégg xabaar yu neex ci tontu gi nga xam ne moom la ñuy bëgg a tontu waa Israël kon mu mel ne ñoom waa Israël ba léegi wala bokk ñoom waa Iran ba léegi ña nga ca la ñu nekkoon te dellooguñu ginnaaw benn yoon